أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وخلفائه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. mbokki groupe ahlul quranul karim, mbokk yi siiful seen chaîne bi di alquran tv fu ngeen man di nekk ci àdduna bi, ñoo ngi leen di nuyu ci nuyoo bu tedd bi di nuyoo lislaam muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. fa tabarakallahu ñu fas yéene ñëw rek dellu si ànd ak yéen si seen jotaayu laaj ak tontu. tabarakallah, sunu laaj bu njëkk, mbokk mi nee na day laaj ci lu jëm ci koor. nee na bëccëgu weeru koor dafa tëdd di nelaw, gént di sëy, mani yu génn ci moom. muy laajte lan mooy attem, ndax kooram dafay yàqu wala déet. jërëjëf mbokk mi ci sa laaj bu am solo boobu. tabarakallah, bëccëgu weeru koor nga tëdd di nelaw, gént di sëy ba man yu génn ci yow, mbokk mi loolu dara nekku ci, yàqul sa koor. yow daal boo jugee demal nga sangu farata, tabarakallah, sanse sa yire, waaye loolu yàqul ci sa koor ga dara. boo demee ca misbaahu salik ma ngay wax ne wala qadaa fi ghalibin min mazyin aw qayin aw min balgam aw mani. kon loolu mbokk mi yàqul koor ga. su fekkoon ne yaa tey man yu génn ci yow, yaa def say mbir ba man yu génn ci yow ci bëccëgu weeru koor, bu boobaa la koor ga di yàqu, tabarkalla, nga war a fay bis boobu boole ko kafaara. waaye comme que daf la noot génn, loolu yàqul ci koor ga dara. tabarkalla, loolu mooy sa tontu ci laaj boobu, wallahu aalam. ñu ñëw ci sunu laaju ñaareel bi. mbokk mi moom nee na day laaj, nee na dafa julliwul tisbaar ba tàkkusaan. muy laajte ndax dafay julli tàkkusaan ba noppi dogo julli tisbaar, ana nan la koy defee. jërëjëf mbokk mi ci sa laaj bu am solo boobu. déedéet, da ngay julli tisbaar ba noppi dogo julli tàkkusaan. moom daal mbokk mi, su fekkee ne li la faat ci julli ñeenti julli lay toll ba lu ko gën a néew, kon da ngay fay li nga xam ne moo la faat ba noppi dogo ñëw ci julli gi teew. donte kon ak julli gi teew sax waxtu wi day génn. su fekkoon ne julliwoo tisbaar, julliwoo tàkkusaan, julliwoo timis, julliwoo gaye ba waxtu julli suba, tabarakallah, balaa ngaa julli suba fayal ñeenti julli yi la faat ba noppi nga dogo julli jullik suba. am ñu ne li la faat su fekkee ne juróomi julli la, mooy li nga xam ne mooy li ci néew, bu boobaa da ngay fay juróomi julli yi nga xam ne moo la faat ba noppi dogo julli julli gi teew. boo julli wotoon tisbaar, julli woo tàkkusaan, julli woo timis, julli woo gaye, julli woo suba ba tisbaar dellu si waat, kon juróomi julli ñoo la faat. ñu ne da ngay fay juróomi julli yi ba noppi dogo julli tisbaar gi, donte kon ak waxtu julli tisbaar gi day génn. am nañu wax loolu, tabarkalla, ñeent yi moom borom xam-xam yi dëppoo nañ ci, waaye si juróom bi moom la ñuy weerante, wuute daf ci am. am ñu ne déet, bu fekkee ne kay li la faat juróomi julli la, bu boobaa kon jullil julli gi teew ba noppi dogo julli juróomi julli yi nga xam ne moo la faat. tabarkalla, moom li néew ñeent yi dëppoo nañ ci, li gën a bëri it tabarkalla juróom benn yi dëppoo nañ ci. am ñu ne bu fekkoon ne juróom benn julli moo la faat, kon da ngay fay julli gi teew ba noppi dogo fay juróom benn julli yi nga xam ne moo la faat. boo demee sa misbaahu salik ba tey
wax na ko fa wa rattibil yasira ma xaadiratin ka arba'in wa rattibil fawaid. tabarakallah, ñu ñëw ci sunu laaju ñetteel bi. mbokk mi moom nee na day laaj ci lu jëm ci azaka. mu ne tabarakallah, su fekkee ne da ngay génne azaka, masalan ngay génne lu toll ci 20 junne, mu ne day laaj ndax 20 junne yooyu nga jël ko jox ko kenn ku ko aajowoo moo gën wala nga tasaare ko xaaj 20 junne ya xool ñeenti nit, ci misaal ku si nekk nga jox ko 5 junne, ndax loola gën wala jox ko kenn nit moo gën. jërëjëf mbokk mi si sa laaj bu am solo boobu. dañoo wax ne ida kanat zakatu qalila fa sarfuha li shaxsin waxidin muxtaaj awla wa afdal li anna tawziaha bayna al afrad maa qillatiha yuqallilu nafaaha. dañoo wax ne azaka su fekkee ne dafa néew, bu boobaa kon nga jël ko jox ko kenn nit moo gën. kenn nit ku ko aajowoo tabarkalla nga jox ko moo gën nga koy séddale, ndax su fekkee ne azaka ji dafa tuuti nga séddale ko ñu bari, bu boobaa kon njëriñ la day néew. ndax kat tabarkalla 20 junne boo ko jëlee séddale ko 5 nit, bu boobaa kon kese nekk la muy am mën na ko bañ a jëriñ lu bari, waaye boo ko jëlee nag jox ko kenn dana ci mën a faj ay aajom, tabarkalla dana ci mën a dimbandikoo. boo demee ci réewu arab yi, ñoom nu ñuy def bu ñuy joxe azaka, imam bi bu fekkoon ne tey 20 millions lañ ko jox mu war koo joxe azaka, moom dafay xool ñeenti nit mu jox leen ku si nekk 5 millions. su ko defee ñeenti nit yooyu ñoom bu déwénee ku si nekk dafay fekk ne 5 millions yiñ ko joxoon daaw lëggéey na si ba moom si ñu war a joxe azaka ren si lay bokk. loolu boo koy def ci dëkk dana dem ba dëkk ba daanaka kenn dootul fa soxla jël azaka, tabarkalla. moo tax daal azaka jël ko jox ko kenn ki nga xam ne aajowoo na ko, su ko defee moom kooku mu dimbali ko sa kooku balaa déwén mën naa bokk si ñi nga xam ne ñooy joxe azaka. waaye bu fekkee ne da nga koy séddale ku si nekk nga jox ko 1 junne, ku si nekk nga jox ko 2 junne, bu boobaa loolu njëriñ la mën naa bañ a néew. tabarkalla mbokk mi, loolu mooy sa tontu si laaj boobu. ñu ñëw ci laaju ñeenteel bi. mbokk mi nee na day laaj ci wird. nee na day wird, tabarkalla yegg si peru salaatul fatih, bi muy jàng salaatul fatih 5 fukki salaatul fatih ci wasifa, mu daldi jum dolli 5 fukki salaatul fatih nga war a jàng ci wasifa wi, waaye nee na moom dafa jum jàng 5 fukk ak ñaar. muy laajte lan mooy attem. tabarkalla luy sa attem mooy da ngay continuer rek wasifa wa, boo paree nga daal di ko jëngee téeméeri astaghfirullah. continuer wasifa wi, boo paree rek nga daal di def téeméeri astaghfirullah. boo ko defee rek tabarkalla jàng li nga xam ne moo di wirda wi. naka noonu it bu fekkoon ne da ngaa wàññi it noonu nga koy jàngee téeméeri astaghfirullah. gannaaw bi nga waxee inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ba noppi nag, loolu la Maodo waxoon, nga dogo jàng téeméeri astaghfirullah. boo demee sa fakihatu tullab bi, Maodo wax na ko fa ne wastaghfiran 100 fi l addi zaydan wa naqsan jabra hadha al wird. tabarakallah mbokk mi, loolu mooy sa tontu ci laaj boobu, wallahu aalam. ñu ñëw ci laaju juróomeel bi. mbokk mi moom nee na day laaj
ana yan charte ñooy dajee ci nit ki ba mën a jiite maanaam chartay iliman jërëjëf mbokk mi si sa laaj bu am solo boobu chartay iliman fukk lañ boo demee ca misbaahu salik nee na bi si jiitu mooy day nekk góor bi si tegu mooy day nekk ku am xel dof du jiite bi si tegu mooy l'islam dafay nekk jullit yéeféer mënu laa jiite tabarakallah bi si tegu mooy qudrat na am kartanu mën a joxe ponki julli ya waaye imam boo xam ne mage na ba mënta rukon wala sujjóot ya da koy mankil ndax mage wala feebar ba mënta joxe ponku julli ya kooku mënta jiite bi si tegu mooy na xam li nga xam ne mooy wéral julli ga ci lu aju si fiq lépp na ko xam naka noonu it na mën a jàng alquran loo xam ne dana mën a wéral julli ga waxuñ nag mu xóotu maanaam ci xam-xam yi jàng fànn yi déedéet na xam rek ci fiq loo xam ne mën naa wéral julli ga lépp lu yàq si julli ga mën na koo defar tabarkalla jàng itam alquran même bu ko mokkulul sax na xam dara ci alquran bu boobaa kon tabarkalla mën naa jiite naka noonu it bi si tegu mooy na fekk mu mësal mat mukallaf nag bu matul mukallaf man ta jiite naka noonu it bu mu nekk koo xam ne day roy kii dafa topp ci gannaaw iliman yow nga ñëw topp sa gannaaw kooka manu laa jiite naka noonu it bu mu doon koo xam ne tabarkalla day fay wala muy bamtu julli koo xam ne julli woon na di bamtu julli gi wala tabarkalla moom dafa julli wutoon tisbaar tabarkalla di ko fay yow nga ñëw topp ci gannaawam te yow julli woon nga ko loolu it bu boobaa kon du la mën a jiite bu fekkee day baamtu daal bu boobaa doo mën a roy ci gannaawam tabarkalla kon mu ngi noonu yow julli woon nga tisbaar moom julli wut ko woon nga ñëw di topp ci gannaawam wala takkusaan lay julli fay yow nga koy jullik teew kooku it manooy roy ci gannaawam kon mu ngi noonu bu dee si julli juma nag dañ ci yokku ñaar yi mooy iliman bi na nekk gor na nekk itam koo xam ne daa sax bu mu nekk koo xam ne day tukki moom la wax ne wa asharatun sharaitul imami fa dakarun bil aqli wal islami wa qudratun wal ilmu billadi yalzam min fiqhin aw qiraatin muhtalim wa laysa ma'muman wala mu'ida fi jumaatin hurrun muqimun zida tabarakallah mbokk mi loolu mooy sa tontu ci laaj boobu wallahu aalam ñu ñëw ci laaju juróom benneel bi mbokk mi moom nee na day laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaata soxna la amoon ak soxna yooyu seen tur kan ak kan la jërëjëf mbokk mi si sa laaj bu am solo boobu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay soxnam ñu ngi tolloon ci fukki soxna ak benn loolu la Maodo bind ca xilaas azwaajuhu ummahatul muminina xiba boo jëlee xiba boo ko calculé 11 la lay jox fi gayri zaka ixtilaafun fi rusumihimi tabarkalla fukk lañ ak benn donte ko nag wuute am na si ndax siira moom tabarkalla day bari wuute waaye Maodo nee na fukk lañ ak benn azwaajuhu ummahatul muminina xiba tabarkalla léegi nag su ko defee nga laajaat ma ne waa lu tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am fukki soxna ak benn te ñu ne jullit bi ñeent soxna la yàlla daganal ci moom ma ne la déet loolu jagleel ak yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam fukki soxna ak benn yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la ko yàlla jagleel waaye ku dul moom nag si ñeent ngay yem boo demee ci alquran borom bi tabaraka wa taala bam naan ya ayyuha nabiyyu inna ahlalna laka azwajaka allati atayta ujurahunna wa ma malakat yaminuk mimma afaa allahu alayka wa banati ammika wa banati ammatika wa banati khalika wa banati khalatika allati hajarna ma'aka
wa imra'atan mu'minatan in wahabat nafsaha linnabi in arada annabiyu an yastankihaha lan la ci teg xaalisatan laka min dunil muminin nee na ko loolu yow laa ko jagleel walis jullit ñi walis way gëm yi tabarakalla léegi nag ma limal la soxna yooyu kan ak kan la bankal say baaraam ki si jiitu mooy Khadija bintu Xuwaylid ki si tegu mooy Sawda bintu Zama ki si tegu mooy Aisha bintu Abi Bakrin Siddiq ki si tegu mooy Hafsa bintu Umar ibn al-Khattab ki si tegu mooy Zeynab bintu Xusayma ki si tegu mooy Hind bintu Xuzayma al-Makhzumiya moom lañ daan tudd woowee Salama ki si tegu mooy Zeynab bintu Jahsh ki si tegu mooy Juwayriya bintu al-Haris ki si tegu mooy Ramla bintu Abi Sufyan ki si tegu mooy Safiya bintu Huyay bun Akhtab ki si tegu mooy Maymuna bintu al-Haris kon fukki yeeg benn yi ñu ngi noonu jërëjëf mbokk mi si sa laaj bu am solo boobu wallahu aalam ñu ñëw ci laaju tabarkalla juróom ñetteel bi wala laaju juróom ñaareel bi xam naa dañuy taxaw foofu incha allah mbokk mi nee na day jàng alquran ba yegg si aaya bi di wala qad jitumuna furada kama xalaqnaakum awwala marra wa taraktum ma xawalnaakum waraa zuhurikum tabarakallah ila axiril aya muy laajte pirim aya bi bëggoon ko leerlu tabarakallah mbokk mi aya bi da ngay dellu ci gannaaw fi borom bi naan wa man azlamu mimman iftara ala allahi kadiban aw qala uxiya ilayya wa lam yuxa ilayhi shay'un wa man qala sa unzilu misla ma anzala allahu ولو ترى إذ الظالمون في غمرات الموت والملائكة باسطوا أيديهم أخرجوا أنفسكم اليوم تجزون عذاب الهون بما كنتم تقولون على الله غير الحق وكنتم عن آياته تستكبرون borom bi tabaraka wa taala daf ne ana kan moo gën a mën a tooñ ki nga xam ne dafay duudal yàlla tabarakalla ay fen di woote ne yàlla ko yónni te yàlla yónniwu ko wala sax mu naan yàlla wax yu na ma te yàlla wax yuwut ko dara nee nañ aay bi sax mu ngi wàccoon ci Musaylamatul Kazzab moom mi nga xam ne daf daan wootee ak yenantu tabarkalla ba tey muy wax naan danaa wàcce kem li nga xam ne moom la yàlla wàcce te moo di alquran mooy ba ñuy wax naan law nashaa'u la qulna misla hadha bu ñu neexoon ñu wax comme alquran ji ngay wax borom bi tabaraka wa taala teg si ne walaw tara iz zalimuna fi ghamratil mawti yow Muhammad ay boo gisoon tooñkat yooyu buñ tollee si sakaratul mawt tabarakallah malaaka yi ñëw tiim leen tàllal seeni loxo di leen dóor di leen mbugal di leen wax naan génn leen seeni bopp génn leen seen ruux al yawma tujzawna adabal huni bima kuntum taquluna ala allahi ghayra al haqq tey daal mbugalam doyadi bi mbugal mu métti mi mbugal mu tar mi moom la leen yàlla di fayee ngir li nga xam ne moom ngeen daan sosal yàlla te du dëgg ngeen daan yejji ay aayam di rëy rëylu walis gëm aaya alquran yi léegi nag ñooñu tooñkat yooyu ñooñu weddi woon yàlla ñoom la yàlla di wax ne buñ leen dekkilee nag ñooñu bu ñu dekkee ba taxaw ci kanam yàlla borom bi tabaraka wa taala nag jàkkarloo ak ñoom lan la leen borom bi di wax mooy li ngay laajte daf leen di wax ne wala qad jitumuna dikkal ngeen ñu tey furada ngeen nekk di kenn wéet àndu leen ak njaboot àndu leen ak alal àndu leen ak doom kama xalaqnaakum comme ni ñu leen bindee woon awwala marra ci njëlbeen ak yoon wa comme ni ma leen bindee woon ba ngeen di juddu nga xam ne dafa fekkoon ngeen rafle àndu leen woon ak dara noon ngeen ñu dikkalee tey wa taraktum maa xawalnaakum waraa zuhurikum wa taraktum ngeen bàyyi maa xawalnaakum la nga xam ne
moom lañ leen joxoon si alal ak i doom lépp wara zuhurikum seen gannaaw ngeen bàyyi ko fële ci àdduna wa ma nara maakum shufaakum alladina zaamtum annahum fiikum shuraka wa ma nara gisuñu maakum di ànd ak yéen shufaakum seen way rambu yi nga xam ne alladina seen way rambu ya nga xam ne zaamtum jortu woon ngeen ne annahum naka ñoom shuraka ñoo di way bokkale fiikum ci yéen gisuñu ñi nga xam ne ñoom ngeen jàppoon ne ñoo leen di rambu te moo di ñi ngeen daan jaamu xërëm yi ngeen daan jaamu ña ngeen jëloon def leen teg leen place yu yàlla ngeen jàpp ne ñii kat tey ñoo leen di rambu ci kanam yàlla laqad taqattaa dagg na baynakum seen diggante buum gi nga xam ne moo doxoon seen diggante li leen jokkale woon ngeen gëmoon ko buum googu dagg na wa dalla sànku na ankum walis leen maa kuntum la nga xam ne nekkoon ngeen tazamuna di ko njortu di yaakaar ne loolu mooy am su ko defee loolu la leen borom bi tabaraka wa taala di wax ne tey kat dikkal ngeen ñu yéeni neen kenn àndut ak kenn ku si nekk daal booy dem ca kanam yàlla yow kenn yaay ànd doo ànd ak alal ja nga amoon doo ànd ak doom doo ànd ak kenn yow kenn wala qad jitumuna furada yàlla ne kat ni ma leen bindee woon noonu ngeen ma dikkalee tey lépp lu ma leen joxoon si alal ak i doom ak lépp bàyyi ngeen ko ca àdduna ña nga xam ne ñoo daan jaamu leneen lu dul yàlla jàpp ne ñooñu ñoo leen di rambu ëllëg ca kanam yàlla jëloon leen teg leen ci palaasu yàlla yàlla ne leen yéen a ngi di de gisuma tey kenn koo xam ne si ñi nga xam ne ñoom ngeen jàppoon ne ñoo leen di rambu ngeen ànd ak ñoom buum gi nga xam ne moo leen jokkale woon buum googu dagg na kan kon képp koo xam ne yaa ngi jël doomu aadama teg ko palaasu yàlla ba mu tax la di mooy yàlla nga jàpp ne ëllëg moo lay ramb sa kanam yàlla yaa ngi nax sa bopp de yàlla li mu wax leer na de wa ma nara maakum shufaakum alladina zaamtum annahum fiikum shuraka tabarakallah su ko defee loolu lu mata bàyyi xel la xam naa kon dañuy taxaw foofu ba beneen alxames di wax ne lépp lu ci leer ci yàlla la lépp lu ci dëng sunu gàtt xam-xam la ak ñàkk fasaha di wax in uridu illa al islaha ma stataat wa ma tawfiqiya illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh